sëñ Moustapha Sy Djamil pour wax ci moom day xat parce que dimension spirituelle am dimension intellectuelle am ak éducation de base am parce que booy xool comportement ci Seydi Djamil nga koy gën a gisee ndax Seydi Djamil nekk na ku dal koo xam ni benn place la toog soxlaalul kenn dara dañ ko yàgg a woowee sa numéro téléphone nekkul ci état mosoo leen a woo mosoo leen a sollicité te mosoo jëflanteeg ñoom dara sëñ Moustapha Senghor mos na ko seet si recevoir ko léegi mu ni ko man bu ma dee ñëw palais du ma ñëw di la bett kon yow xorma bi ma la jox yow xorma boobu nga ma war a jox bala ngay ñëw danga may avertir sama papa ni du ko recevoir sama bàjjen mu ñëw fëgg mu ne ko dajjul buntu bi mais du mu recevoir Senghor waaw kon xam nga rigueur boobu ak fulla ak fayda jooju dafa jafe soxlaalul kenn dara yelwaanu taalibeem lay dunde bu ko mën a jàppale ko ndax ñooñu leneen mooy doxal seen biir lu dul ay ndimbal ñoom ci baatin la ñuy dox waaw ndax ñoom am nañu secret yoo xam ne bu ñu ko defee dañuy jékki saa rek alal du ñu xam fu mu leen di jóge waaw li maam moo dañu woon këtti di jon na aaja faju moom ci loolu lu dund dafa doy loolu mu am moom waaw ndax jéemul sollicité kenn moom mi ngi toog fi mu toog rek loolu la tontu Ousmane Camara doon wax ni moom dafa yéemu ci Seydi Djamil parce que li ko jaaxal ci Seydi Djamil mooy heure rendez-vous du ko raté bu la nee 4 heures la soo ñëwee yaa ngi fekk mu toog di la xaar du raté rendez-vous te daf ñu yar ci rigueur ba nga xam ni ñun loo gis ci àddina même ba ci taal lampe sax dafa am heure boo xam ni bu jotee pour taal lampe bi yow yaay ñëw taal ko mu xay moo ko daan taal wala léeg-léeg bu fa nekkulee ma taal wala maam dara waaw daf ñu exiger ba ci loolu kër ga bu fa déggee buri yi daal ni ay dër loolan la laajte lu xew loolu li maanaam daal ni mu géré woon këram ma Demba Ndiaye bi mu ñëwee ci dëj bi dafa ni nan la kii doon Seydi Djamil doon géré këram parce que lii yëpp gestion la mais moom mi ngi toog benn place demul dikkul kon lan mooy secret bi moo tax sëñ Ali Cissé bu Soleil bi bindoon le culte de la discrétion bi mu nalawee waaw looloo tax nag bon waa kër Seydi Djamil dafa orienté njabootam ci jàng alxuraan jàngum école ba nga xam ni ñoom ñëpp ay intellectuel lañu ndax bi ñu nekkee Saint-Louis sëñ Mansour ak maam As ak sëñ Babacar ñoom ñoo nekkoon Saint-Louis ci sama maam tonton Samba Diama moom huissier de justice la woon moom moo ñëw benn jour rek jël xale yi di yóbbu sa maam ne ko foo jëme xale yi mun na ko dama leen di inscrire mun na ko non ji dañ ma leen dénk il faut que ñu ñaan ndigal sa maam daal di ñëw ànd ak sama tonton ak sëñ Mansour ñu ñëw Tiwaawan maam sëñ Babacar ni ko lu wànq di dox noor mu ne ko Samba Diama de moo bëgg jàngal xale yi mu ne ko jox naa la ci ndigal loolu jar woon ngay ñëw ndax jamono bis du ñàkk sëñ Babacar ni bis du ñàkk dinañ ko soxla tey loolu moo ñëw nii te ñoom ñëpp seen formation ci wàllu alxuraan la jëpp macha allah tey sëñ Babacar moo installé le système informatique de la DTAI système informatique sëñ Babacar moo ko fi indi au Sénégal moo ko installé DTAI dañ ko wutal service sax fi ministère des finances dañ ko wutal service DTAI moo en face fili la nekk foofu la nekkoon loolu moo jur gaynde bi nekk douane problème bu mës a am ci informatique ci Sénégal moom la ñuy woo moo ko doon gérer tey li may wax sëñ Mansour Djamil mën na ko yow acteur de développement yaa ngi travaille dans 2 banques de développement loolu amul fenn di jaabante Jidda Côte d'Ivoire Babacar Ndiaye dafa naan bu sëñ Mansour ñëwul du ma def réunion bi Mouhamed Ali day ànd ak sëñ Mansour ba waa biddi ni ko lu xew lu tax sëñ Mansour rek mooy tukki ñu pourquoi ñun du ñu dem
jàmbaar la ci liggéey parce que lépp lu muy def même ba ci rapport yi naari lu ñu ko def moom moo koy bind fu mu dem à travers le monde nit ñi bu dee Chine bu dee asiatique yi bu dee ci golfe bi foo mënti dem le ministre des finances koweïtien bi sëñ Mansour àndee Macky daf ko ni kii na nga ko téye sa fukki loxo parce que sëñ Mansour moo ko formé ci bureau kon loolu nekk na atu boo xam ne ñun mënuñu ko évaluer kenn ku ci nekk ñoom Mamas nekkoon na fonction publique France sañ njàngee sëñ Cheikh expert comptable la bon sëñ Habib docteur sëñ Malick mi ngi ONUDU ñoom sëñ Ahmed mii tey mi ngi nekkoon Ndar bu dul woon mi ngi woon ministère de l'hydraulique këram mi ngi woon ci biir géej gi dex gi mais sëñ Sow moo ko na bàyyi liggéey bi boobu mi ngi ci feebar bi sinon kon tey Ahmed ci ñuy contrôler pétrole bi ci lay bokk waaw mais loolu yëpp mënu ko toogal rek parce que sëñ Ahmed tey moo nekk ci kër ga wuutu fa ñëpp nag di gérer waaw jàppale sëñ Mansour bu baax a baax waaw ñoom palay ma ndeysaan ñoom dem nañu yàlla leen yàlla yërëm ak ñoom sëñ Abdou ñëpp sëñ Abdou cinéaste la woon waaw moom cinéaste la bon daan na dem par exemple ay Burkina kii yi yëpp pour def ay kii de cinéma ak yooyu et puis du tournage yooyu yëpp bon il est bien vrai que sëñ Mansour tam def na cinéma mais sëñ Abdou moom daf ko kii daal métier am la woon sa Abdou sax nee na ko waaw lu tax ngay def cinéma sëñ Abdou ne ko cinéma bari na ay kii am na ay scénariste am na ay producteur xam nga yooyu yëpp mi ngi ci li ci nekk bari na daal ak yooyu moo tax nag man ni sëñ Mansour sam pap sëñ Bay Mansour bi mu lay wax naan yow yaay xalifa Sidi Djamil sëñ Babacar Alaaji Maalik cette dimension audience internationale foofu lay waxee parce que carte internationale bi sëñ Mansour am Alaaji Maalik la génne bitim réew seede yàlla waaw loolu ci dimension boobu la koy parce que même kii bi nekk États-Unis am na benn juma moom moo presque li ci ëpp moom moo ko financé waaw mu def demande beeg yooyu yëpp sëñ Moustapha nekk na nit koo xam ni kenn mësu ko ñeme du état du kenn te li Seydi Hadji Malick noonu sama ndénkaane ba ca Dakar la presqu'île de Cap-Vert ci loxo Seydi Djamil la nekkoon sëñ Mansour bi muy politique 100% la am ci Petite Côte bi waaw de ce fait que nit te ñëpp daan ñëw foofu di añ waa université école yi ne lycée yi nekk foofu waa marché Tilène Sandaga ku mës a jaay ba kii sax foofu ngay ñëw bon de ce fait que nekk na am na benn attitude boo xam ni ak caractère boo xam ni kenn ñemewu ko kenn yebu ko te dafa amoon benn structure bu mu amoon tout est organisé moom dafa organisé woon am bureau fédéral am groupement Muxaddam am groupe Xuddaam am organisateurs yi groupe bâche ñëpp dañu amoon de ce fait que ak yeeg restauration yëpp dafa amoon de ce fait que bu dara xewee dañuy réunion à tout moment dañuy réunion coordonner réunion bi ba nga xam ni organisation bi day impeccable waaw moo tax nekk na nit koo xam ni kenn mënu ko fay parce que moom moo nekkoon digganteem ak papaam yi jox leen xorma sa maam du nee da daan jël yére kii sa maam xalifa yi non maam Xay Sall moo daan jël yére maam xalifa yi ni ko sëñ Babacar séddale ko sa rakk yi waaw yaayam soxna Xay Sall moo def loolu maam Xay Sall mooy doomu maam Malick Sall maam Malick Sall maam Xay Sall ak maam Maram Sall sama turandoo ak soxna Xadi ñooñu ñëpp ay sëram lañu ñoo nekkoon Louga léegi nag après nag mu ñëw Tëngéej bi mu ñëwee Tëngéej fa la kii nekkoon ndax ñoom sama turandoo dafa nekkoon xaritu sëñ Babacar sa maam Babacar daf ko fonkoon ndax jigéen ju mokkaloon alxuraan la macha Allah am na ku ko mës a bëgg sax bi mu ko bindee lettre daf ko delloo lettre bi ni ko dama xaaral ba dégg arab soog ma bind mokkulum alxuraanam ak kiiwam ci alxuraan lu ci bare moom la sëñ Babacar daan communiquer moom la daan waxtaan moom la daan defal loolu
moo tax nag sëñ Babacar fonkoon ko sama papa fonkoon ko waaw loolu moo tax nag mu indi turandoo bi daal ndax tellement ci côté intellectuel bi daf ci woon daal